bokk yi gën a bu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba noo ngi dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah mooy ndigal suñu borom te bàyyi ay tere ko faw foofu kat la gaa yi jëkk yi nekkoon te moom lañ digal it ñu mujj ña buñ ñëwee ñu nekk ca wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah taqwallahi it mooy musal nit bis ba nga xamante ne lu waaye masa nëbb la la feeñ suñu borom mi nga wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko leel nit ñi dañu maa yónni ci ñoom ma wax leen li yàlla digle wan leen fa muy tere fu mu doon fa muy digle ngeen jëm fa muy tere bu leen fa kenn seen kenn ku ci jot na ko jot li moroom te ngeen xam ne wax ji muy wax fa yàlla bëgg ak fa yàlla bañ ko fa jëm jamono bi mu koy wax lu wëkkut ab dërëm wëkku dana cocc waaye kim doon mooy koo xam ne danaan ku def lu baax am lu baax ëllëg ku def ab safaan dajeeg la muy wàññi borom tomb bi ñu fàttali dañ koy tënk ci àndandoo ay jeexitam te kam yi àndal kenn ku nekk kam yi àndal su yàggee ku ko gis na ko ana sa waaja dañuy léegu nag naan sama waaja gàccee nga ca ndama nga ca bu ñu jëlee misaal ci ki nga xam ne mooy al mathalul a'la fi samawati wal ard muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña àndoon ak moom di walangaan di royaat ba ci sunu jamono ci alxuraan jooju nga xam ne moom la ñépp xam am na ci ñu ca noor di ca gëstu léeg-léeg ñu génne foo xam ne dañuy boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeent ci ñi nga xam ne ca fukk ya yonent bi jàkkaar looloon ne leen yéen ñi aljanna ngeen dem ëllëg dafa loolu fukki nit yoo xam ne daf caa lim ne daf leen lim seeni tur ñëpp xam leen ñu ne yéen ñi àjjana ngeen jëm dañ cay tànn ñeent ñoo xam ne siiw nañ ñu xool ba xam seenu ànd ak yonent bi yan jeexeet la am ci ñoom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge fi ay way farlu way tépp ci xam-xam dugg ci alxuraan ba gis ne fii diw mën na koo moom fii diw mën na koo moom fii diw mën na koo moom te lépp jóge ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom leen doon jàng ak taxaw bañ taxawoon ak moom am na aaya bi ñuy wax yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun am na ku ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru yàlla daf caa dénkaane muñ ñu war koo mën a jële ci muñ nga ab ji Bakrin muñoon ci bëgg yonent bi mu jaral ko lépp ba bañ àndee di dem jóge Makka jëm Madina ba ku baax ki bëggee tallu teg ab lexam ci penkam ba ca penkam ba mu séen pax moo xam ne xamut paxam lu mu waaye mu sakke paxam tànkam ba lay génn la duggoon ca paxam ma ne ko jàppit muy njaan am na ñu ko ragal ba duñ ko tudd dinañ ko tudd ma laa mbaay dangal gi dugg ko muy ñaq ba ñaq wi di rogalaat ci ku tedd gi saa bu rotee mu fomp ko la ko danga di dugg tëxu mu ne ndax da doon bañ ku tedd gi jóg te jógal ko tudd isbiru wa raabitu
ci bëgg bu Seydina Omar bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëy ne bu fi kenn noddati ci ab ruq wala ci biirum néeg wala ngay dar sa loxo ci sa gémmiñ jug leen génn leen ci bitti waxe ji ko fa lu mu jar-jar waaw Seydina Usmaan mooy waraabitu def leen génn buum lu ngeen am ngeen nangu ko bokk ak ñeen ko koo yaakaar ne war ko boppam rek bokk ko bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di takkalu ab xare dañoo wër lëtt sotti Seydina Usmaan ne ñaata la ñu wax mu teg taabal lam am nangu na ko bokk ak ñëpp te yàlla rek tax waaye wattaqullah fi mahabbati ali danaa ci ñëw ci kanam waaye bokk yi xool leen ñooñu ma tuddagul seenu ànd ak yonent bi ana lu mu leen jural dem nañ bay taawil seeni melokaan ci biir aaye alxuraan yoo xam ne kenn du ko mën a dindi taxoo ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lañ war a ànd ak moom muy lépp yonent bi amul lenn lam lu ñuy teg fee léppam lañ soxla Seydina Abdullah ibn Abbas nee na daa dégg bu jàng wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa haadha al-baladi al-amiin mu ne wa tiini mooy Abu Bakr wa zaytuun mooy Omar wa tuuri siniina mooy Usmaan ndax ñett yooyu ñoo taxaloo wa haadha al-baladi al-amiin mooy Seydina Ali bokk yi ñooñu nag kañ àndaloon ak nañ ànde woon ak moom ba ñuy jël ay aayaat ci alxuraan di ca tolloole seeni melokaan seeni jëf muy benn kañ àndaloon naxu leen naxuñu woon kañ war ànd Ubay ibn Kaab nee na dafa jàng suratul asri jàng na suratul asri ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu muy tekki mu ne ko wala asri la ca yàlla nam ma wax mooy day wax ni lii muy wax lu dañ mukk féeg takkusaan a ngi am féeg takkusaan a ngi am li muy wax lu dañ ne inna al insana la fi xusr am na ñoo xam ne réer na te duñu gindi bu mukk nekk moom kooku ma tamit jax wala kooka mooy Abu Jahl illa alladina amanu moo ca topp muy ne kooku Abu Bakar la tàll na te dootu banku mukk Abu Jahl banku na te dootu tàlli Seydina Abu Bakar tàlli na te dootu banku mukk wa amilu saalihaati Omar noonu la mel tàlli na ñareet te dootu banku wa tawaasaw bil haqqi mooy Usmaan tàlli na ñareet te dootu banku mukk wa tawaasaw bis sabri mooy Ali ibn Abi Talib tàlli na ba ñareet te dootu banku mukk foofu nag ñu xool ñoom ñeent lañ fa taawil ne kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw waaye am na foo xam ne ñoo yonent bi lañ fa boole taawilandoo te loole it lu ko mën a dindi ñëwul suratu Ali Imran as-saabiriina was-saadiqiina wal-qaanitiina wal-munfiqiina wal-mustaghfiriina bil ashaar nee na as-saabiriin mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom nekk topp topp ñu ca topp karakat la as-saadiqiin Abu Bakar al-qaanitiin jaamukat yàlla yu mag am al-munfiqiin ñi nga xam ne dañuy infaq fi sabilillah Seydina Usmaan wal-mustaghfiriina bil ashaar koo xam ne mus sa jaar ci pas-pas yu dëkk ya laata yonent bi di dikk bi muy xàmmee ci lislaam la xàmmee kooku bu fekkee dañ koo lim ci al-mustaghfiriina bil ashaar ñun fu ñu jëm kon fu ñu jëm koo xam ne nag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam dugg ci lislaam mus sa jaar leneen mus sa jaar ci leneen te dëkkee istiqaam te takkoog yonent bi dëkk ak moom ànd ak moom dëkkee istiqaam ñun ñu war a def ci yonent bi la ko jëlee ànd ngaa am njariñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne di sax dana wax astaghfirullah al-aliyyil azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi lu mu néew juróom-ñaar fukki yoon lu mu def ci ku yàlla jégal na lépp ñun war nañu seetaat suñu bopp ci suñu ànd ak kañ ñu àndal ba xam jeexee li muy def ci noonu
waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni moom bu xam-xam dem dëkk moom mooy dëkk ba Seydina Abu Bakar bu ma ko gënee jege si mooy bu dee yëpp bu xam-xam de ak kër moom mooy kër ga. Seydina Abu Bakar kër bi ñu ko waxee tabaxee ci biir moo tax ñuy wax kër su fa ay tabax nekk pàkk la tudd waaye nee na kër ga fondement ya ba nii nga mën a taxaw mooy Abu Bakar waaye làkk ya ko wër nii miir ya nga xam ne boo tëjee kenn dafa mën a fekk te ubbi loolu nee na mooy Seydina Omar mooy ñàkk waaye Seydina Ousmane mooy téeg la ca kaw xadd ba waaye Seydina Ali mooy buntu ba loolu nag ku ko jëlee ci ab néeg la cay def si waay néeg bu fekkee samp jën ya nee nga mooy Seydina Abu Bakar sakkat ya mooy Seydina Allah xadd ba ko tiim ba naaj bi du as ci yow mooy Seydina Ousmane buntu ba ngay jaar dugg ci biir te kenn du ne la kii ku mu doon mooy Seydina Ali bokk yi nag kenn ku nekk war naa xool kam àndal yii ma tudd ban la cay doon ca kam àndal kan la cay doon kan la ca bëgg a doon kan la bëgg a doon ca ñooña ba saa boo ko tudd ko te lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko seere nee na kii bu jën yi taxawee moom ndax fekk na moom Seydina Abu Bakar Yonent bi ne biig daane moom Baytul Maqdis jóge fa dem fu sori wàññi ko waat ñu ne li ñu si gën a jaaxal mooy dem Baytul Maqdis dellu si waat ci genn guddi ñii jóg dem seen yoon ndax daa raw seen xel ñenn ñi toog fa di ko tiiñal am ku daw fekk Abu Bakar Seydina Abu Bakar fa mu nekk ne ko sa waaji waxati na mu ne lu wax ko mu ne moo ko wax ci làmbañam ñu ne wax mu wax na kooku nag bokk yi ku ne war na jéem doon kooka ka nga tax xool ànd ak moom boo waxee buñ ne moo wax te fekk gisagul la sax mën a wax na dëgg waaye kan moo bëgg a doon ci ñun Seydina Omar bi nga xam ne mooy doon làkk bi nga xam ne kenn du jóge fenn di ko bët waaye kat ci mu bëgg a doon ki nga xam ne mooy keral nit ñi féetewoo ak naajoo waaye ana koo xam ne moo féetewoo buntu bi kenn ku nekk balaa dugg ak lu mën a dugg ci moom lay jaar jàll su dee dox jàmm jaar si moom jàll su dee doxu safaan jëflante moom door a jàll si biir kenn ku nekk na xool ñam àndal wala kam àndal ba xam ñeent yi loo ko ciy natal kan nga ko ciy jox mu doon ko kenn ku nekk nañ xool ñam àndaloon ngeen xool ñeent ñii kan ngeen daan mooy diw ci kii kan mooy diw ci kii kan mooy diw ci waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nee na woon bis lii niroog bopp ma yor ko niroole ko yéen la cay ay gët mooy Abu Bakar bi waaye bopp yi ci la aw làmmiñ nekk la ca diw làmmiñ mooy Omar waaye sama biir yaram wi itam niroole ko yéen la nga ca xam ne nii ku ko dagg te fekk borom mi ngi dund du tudd diw waaye am léew lay tudd muy aw res mooy Ousmane waaye nag ruux gi nga xam ne mooy dem ak a dikk nit di dund saa boo ko tàggoog moom ñu ne mu tudd neneen moom kooku mooy Ali kon kenn ku nekk war naa xool kenn ku nekk ñañ koy tudd ñeent ñi kum xetoon ci jëmmam doojee fii da ko niroole kër fii mu gën koo jegeel niroole ko ak jëmmi boppam ci joxe ca yoo xam ne lenn lu ci ma nekk jëmmi nit amul kon moom àndandoo lu ma ta tànn la suñu mag bind na ci Nahju Qadaa'il Haaj ne waxtabiri rijaala qabla suhba bala ngaa ànd ak kenn nañ ko nattuwaat xoolaat ko ba xam doon am Sayyiduna Muhammad weesu na waaye njàngaleem maa ngi fi ba xam kooku nu mu ca def saa boo ànd ak moom ba gis ko ca moom ba ànd ak moom nag nattal ñeent ñi ma tudd agul kan nga ca bëgg a doon ci moom ba bis mu taxaw
ne moom bu dee ak kër diw mooy jën yi bu dee ab dëkk bu dee ab tabax làkk ba mooy diw ba yem ca limoon ak làkk ba ak téeg ak buntu kan nga bëgg a doon ci ki nga am waaye nag bokk yi koo kañ àndaloon nag du waxe ba kanam xamul ne ci ker ne ci naaj ci ngiñ cangañ xamul dana lii ak ker la wala lii aw naaj la ñi di ko ñi àndoon moom it am na si ñoo xam ne ñu si ëpp moo leen féete ay at ñi ma tuddagum nii ñenn ñi xaw koo dab tuuti waaye nag kenn ku tàggoo woon ak sa bopp nekku ci woon boroomi xel lañ woon boroomi nomba lañ woon boroomi man-man lañ woon ñu joxoon cër waaye bañ ko gisee xam ne waajaa ngi nii lañ ko ne dan fas yéene nag mu wàll leen lu bari la na te moom yàlla ko ci def waaye bokk yi ku liwi kum të demal fa tàng rek dugg fa maanaam sedd bi ñëwee dëgg boo bëggee tàggoog sedd bi da ngay dem fa tàng nga toog fa soo fa toogee bu yàggee da ngay bëgg a génn sax fa ndax tàngoor barab ba moo la wàll aw melokaan kon boog nañuy tànn àndandoo bu baax a baax a baax léeg-léeg nga dégg su ma ko xamee woon nii wala dafa wax ne su ma du ngeen ba génn si jërut laaj xabar def dutuma ko def kon ku nekk bi ànd ak nit na ko royee ci gaa yooyee ak ñëw gannaaw lu gudd lay doon waaye des na ci ñëwaat mooy ki ngay àndal mu dëkk muy dëkk da ngay xool na mel nga bëgg naa mel xool pas-pasam yor ko xool ay jëfam di def na muy def yàlla na yàlla defal dégg topp te musal seytaane di bakkaar yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin